mooy ki wum lamb ji di xutbu rabbaani te mbërum mbër yi moo di Seex Sidi Muxtaar mooy ki wum lamb ji di xutbu rabbaani kan du Seexul Basiiru xujjatu sellaan am na baatin te boole ko insaani te Sëriñ Sidi Ndar rawan ya ko daadar tew ko daan danan ma al irfaani kan du Seexil Abdul Xadim roy na baayam sell gaa tax du sopp kuy caaxaani kenn du yi Sëñ Abdul Xadim roy na baayam sell gaa tax du sopp kuy caaxaani kenn yebbul Sëñ Ahmed ba sax di ko fanta lu ko mooy léegal ku di su ko janni te maqaamam Sëñ Mustafa nu xajul fii na nga laaj waa Mbakol maal ixwaani te ku mar ay ngërëm ba gis Sëñ Amar Faal man di ay leer day mbir mu sell cosaani te Sëriñ Seex Coro fi yor jaasi ji cor boo ci biiram umpun na waa Soodaani kenn du Sëñ Moodu Anta Maar ka di jàmbaar leer ga daa teel a sar la da diiwaani te Sëriñ Mustafa ma woon fecce tawfeex am na tawfeex fii xel na ngay xaaraani te Sëriñ Mustafa finance am na aw taas mooy ki am paas fii nii ta am ko jinaani te nga kañ Seexu Basiirul Baara ku baaxoon kookalee tax waa sow xam kuy la miini te nga kañ Sëñ Basiiru Baara ku baaxoon kookalee tax waa sow xam kuy la miini te Sëriñ Abdu Kumba di su ko xam fii doomi Baara bu wér bi la adraani kenn du Sëñ Moodu ay sa baara kat daan naan bàyyi ba Sëñ Baara ciw doxiin ak waxiini te Sëriñ Baara caat ma raw na fi ay taaw kebe mer nee na xaadi may ilimaani te xarawlul ma wax la tur yi nga miinoo tente ay doomi Baara diglu ma laani te xarawlul ma wax la tur yi nga miinoo kañ ji ay doomi Baara diglu ma laani te xerewlul ma wax la tur yi nga miinul kañ ji ay doomi Baara diglu ma laani am na Seexil Mareema Mbakke wa Yuusuf am na Idrissa yow watul ma bayaani am na it Moodu Abdullahi wa Naasir man du Sëñ Sanusi bi tansiimi am na Fadil wa Murtada am na Saaliya am na Seexil Kabir magum Mustahiini ñii ci seen ndaw lañ làqu bayu ñi doom aka ñoo teel a xëy ca tooli ginaani na nga kañ it jigéeni Baara de seen cëru góor Yàlla piir la min dooni may ni na nga njëkkee ca taaw ba moom ami maam benn tekka maam Faati fulturi yooni wakasa maam Khadija maam Musa Baara soxna sukkay ñiy gor yu sell cosaani soxna jàmmeeg maam Asu maam Bintu maam Jee soxna say yar nañ mbër yu dul yalwaani soxna kuntaag maam Indu maam Daba maam Faal ku ñu ñaanal nga raw la dal akaraani soxna may soxna ami maam xëri ak maam abi maam ay da ñëpp wi faji naani te bu leen fàtte kañ fi maam Sofi ak maam sali ñooy doomi Baara xaw su samaani na ma buur may ca ñoom ma yàgg fi am wér may ma xam-xam ak barke fii kulli ayni may ma liimaan kasaaka l'islam wa insaan def ci way wi sirrul amin amini amin ya rabbal alamin yam na xadimal Mustafa yow mii ñu tudde Mustafa yaa jëf lu jommal su rafaa daani nga mbër yi soog a dem sa tur wi wenn raw ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn sikku ko
si jikko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ci turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Aminatu du doon ndayam mbaa boobi doonee ndayam Seexul Xaddim du waajuram te it du am ngor gi nga am kii jagle yow rek a ko am Aminatu jur Mustafa amintaloo jur mi tafa kon mee tafa moo may mi tafa li tax mu sangaay kamam Aminatu jur Mustafa amintaloo jur mi tafa kon mee tafa may mi tafa li tax mu sangaay kamam Madina géej Taayif gële Tuubaa gile Taayif gile meetar yi ñoo ko tollale ku neex nga dem natti ba xam taar ba newoon te Mustafa moo nekk it ci mi tafa wér ga newoon te Mustafa gis nañ ko it ci mi tam Cheikh Mustafa musula wor telum la wax loolee la mar moom lum la dig fay ko bor kenn mësu koo gis mu bangam wuutu sëriñ bi doy na ndam indi ko Tuuba doy na ndam sosun jumaa ji doy na ndam niroog yeneen bee ëpp ndam Cheikh Moustapha nii la doxe du jëf lu ñaaw du ko waxe lu masa am da koo joxe deuxième la woon ci turandoom sëñ bee ci feeñal coobareem ni mel ci Moustapha al Karim moo tax mu xër ci ji la doon def ci lu kenn mënul ci doon am lii xadiimal Moustapha wéy nii Cheikh Moustapha aw yiw dul jeex fii du fee def ko itam ci yonenam salli salaatan tustawa ala nabi Cheikh Moustapha wa alihi sawil wafa wal mursalin kullihim addi si mbakki